اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة. Sëriñ Tuubaa nee na Ibnul Arabi wax na ne Ibnul Arabi nag bala ñoo jàll ci ay waxam dañu wax mooy kan. Ibnul Arabi moom mi ngi faatu bi gàddaay gi amee juróomi téeméeri at ak ñeent fukk ak ñett 543 ci boroom xam-xami Andalusi la bokkoon. bu doonoon am na ay boroom xam-xam moo leen tëj. ku bënnoon am xel la te rafete woon jikko lool te bari woon lu mu yër. mënoon nañoo wax ne xam-xamu waa penku yeeg soow yi da koo dajale woon. bari na yum taalif lu mel ne ahkaamul Qur'an wal xabas ala muwatta Malik ibnu Anas bari nay téere yum def yooyu wal maxsul fi usulil fiqh yooyu yëpp taalif na ko. Sëriñ Tuubaa nee na Ibnu Arabi moomu nag nee na bu dee corruption ger dañ ciy jënd ab àtte loolu mooy ger loolu la ñuy wax ger. ger moom yàpp wum suuxe rek sawara rek bu dee ab àtte bu ñu àtte nga jënd ko loolu moom la ñuy wax ger. loolu nee na moom dafa xaraam waaye bu dee ngir jënd daraja la dañ koo sib. loolu tax Ibnu Arabi yi ne lépp loo xam ne fardu kifaaya la ñëpp mënuñu koo def waaye bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñi ci des ka koy taxawe kooku sañ na caa jël luñ koy faye loolu dagan na. loolu mën nañ cee boole lu mel ne jiite nekk imam faawu kenn def ko mu wàcc ñi ci des wala defare diggante nit ñi yooyu nga xam ñëpp mënuñ koo defandoo waaye bu ko ñenn jëfee mu wàcc ñi des loolu ñu la cay fay moom loolu dara nekku ci loolu Ibnu Arabi wax. اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى